bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. dajji ko ñu dem deuxième étage ñu dajji première chambre ñu dajji beneen néeg encore génnee lokk yi yépp ci suufu lal yi visiter xool yéeg wàcc au moins 2 heures de temps ci kër jàmbur normalement perquisition du lu interdit normal mais nag day fekk yow mii déjà c'est un consentement il faut nga yëg ko ñu ngi perquisitionner sa kër nga taxaw fekke ko lépp lu ñuy ubbi di ko def nga fekke ko loolu mooy yoon wala mu am mandat du juge nga xam ne juge d'instruction moo autorisé ñu def perquisition sa kër je crois bien loolu la droit wax ci biir réew Farba Ngom est un Sénégalais nul n'est au-dessus de la loi bu ñuy appliquer yoon ci sama kaw dama koy nangu mais li nga xam ne teguñu ko fenn waruñu ko def dama koy dénoncer ci kanam opinion bi te luñ ci bëgg rek bëgg naa ci li ko raw voilà léegi nag lan moo may wax bi ñu demee ci kër gi su ma ko waxul opinion bi ci biir tool bi bi ñuy dugg yëguma ko fekkewuma ko lan moo may wax ne dañ fay dugal arme boo xam ne non autorisé ëllëg ñu naan lii Farba Ngom moo fi denc arme bi lan moo may xamal ne bi ñu duggee ci biir tool bi indi nañu foofu ay drogue wala ay cornetu yamba ñu naan lii Farba Ngom toolam am na drogue raison pour laquelle damay aviser opinion nationale ak internationale ñu xam ne lii xew démb doy na waar police nationale gendarmerie nationale armée nationale loolu sénégalais yi ko bokk kenn moomu am naa yaakaar man Farba Ngom le général Jean-Baptiste qui est le ministre de l'Intérieur am naa yaakaar ndax formation am gendarme la il a occupé des hautes responsabilités dans ce pays un gendarme bu sol tenue dugg di assurer ordre public bi su demee ba nekk au commandant de la gendarmerie ñëw na ci situation ci njàngum école université la yam il a été au commandant de la gendarmerie du gan ci wàllu état xam na luy doxalin réew yaakaar naa ne yëgu ko man ci sama yaakaar mooy yéen buur rek lay def boole ci ñi nga xam ne ñu naan Farba Ngom interdit de sortie du territoire sénégalais loolu moom man duma bàyyi noonu gëjuma tukki sax il y a 2 semaines su ma waroon tukki suba damay jënd sama billet avion dem aéroport man laa wax su ma demee aéroport ma génnee li nga xam ne xëy na même buñ koy politiser ma tegal leen ko ñu xam loo xam ne droit bi ma may ma war a mën a tukki te jamono juñ toll nii mënuñ maa tere tukki bu dee yoon la ñu wax nag ci wàllu droit ak loi ndax assemblée nationale est déçue existitul ci wàllu a été dissoudre nañ ko mais assemblée nationale bu fekkee ne dissoudre nañ ko baax nañu xam ne ci article 87 de la constitution lan la ci wax bu dee jàng nañu wala droit baa ngi nii ñun faalewuñu droit lu ñu neex la ñuy def boobu aussi ñu xam ne dictature est là rek article 87
dafa désolé waay. buur rek lay def. Je suis pas au courant donc am naa yaakaar ne li journal Témoin wax waruma ci bokk xawma ko nag parce que jotuguma këyit jotuguma papier yëggaguma ko bu may wax te yàlla tax te tukki naa fi nag après les élections ba léegi dem naa fi Canada dem naa fi Maroc Abidjan fu ne dem naa fi Paris partout donc yëggaguma que ne man maa ngi bokk si ñu teree tukki te boobaa dinaa laajte ban argument lay doon lan lañ may toppee voilà bu dee politique laa wax bu dee politique benn imam laa am imam boobu mu ngi tudd Macky Sall man Farba Ngom je l'assume aujourd'hui, je l'assumerai demain et je l'assumerai après-demain. Waaw loolu yëgaguma ko moo taxit am naa yaakaar ne personnellement ci ñi wax ne topp na leen wala bu ñu génni aéroport bi waruma ci bokk parce que député la sortant sama mandat assemblée dissoudre nañ ko mais sama mandat jeexagul jusqu'à assemblée nationale bu bees bi ñu installé ko ci mandat bi ci lay jeexee te gisaguma yëgaguma fi ñuy enlever sama immunité parlementaire yëgaguma ko kon nag am naa droit tukki am naa droit dem am naa droit dikkaat bu dee ci loi la ñu wax nag bon bu dee loi laa wax nag loi nag moomu ma ko keneen ku dul man moomuñu loolu baax na askan bi xam ko yëgaguma ko jotaguma loolu yëgaguma ko en tout cas dafa désolé waay. buur rek lay def. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.